salaamaaleykum mbokk internet di samedi 4 juin 2022 ñu ñëw ak yéen ci revue de presse bi waaye laata loolee kuy gan ci page bi te abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné bés kolos bi nga xam ne lu ñu dugg rek di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot ñu door revue de presse bi dooree ko stade yéenekaay match bi sénégalais yépp di xaar tey jii la fësal ca xët wu njëkk wa Sénégal mooy dalal Bénin bu 19h jotee waaye li mu xamal gaynde yi nag moo di match boobee ndam képp ngeen ca war a am ngir dugg ci éliminatoire yi ci duggin gi gën a baax bu ngeen amee nag Rwanda fii ci Sénégal dóorati ko nga xam ne yëf yi dina gën a neex waaye ndam loolee nag ñuy wuti Sénégal tey jii ñi ngi xaar système bii muy 4-3-3 Iliman Ndiaye mi nga xam ne nag gan la ci équipe nationale bu Sénégal li journal bi xamle moo di mën naa départ ca match boobee waaye journal bi nag ma ngay artu Aliou Cissé nee na ko Bénin de taxul mu nekk équipe bu doy waar lool maanaam du équipe bu rëy waaye ñaari gone yii nag fexeel ba moytu leen muy ñaari milieu de terrain yu mën lool la ñuy def di Steph Mounier moom ma nga ca Brest ca Ligue 1 ba lay football ak doosu tamit ma nga ca Clermont ñaari gone yii daal li journal bi xamal Aliou Cissé moo di bàyyi leen xel te sa gone yii di Nampalys Mendy ak Idrissa Gana Gueye nañu leen bàyyi xel bu baax a baax waaye Aliou Cissé mi tàggat équipe nationale bu Sénégal ma ngay wax ca match boobee nee na nag ñun waa Sénégal statut bi ñu nekk maanaam fi ñu taxaw àdduna gépp di bàyyi xel équipe nationale bu Sénégal ñun foofu bëgguñu faa jugee la ñu bëgg moo di jëmbat fu la wëy ci loolu ñu nekk waaye kat kay tàggat Bénin di Moussa Latunji ma ngi koy tontu nee na ko ñun nag Aliou ñëw ñu ci Ndakaaru ngir di leen xool yéen waa Sénégal li ñu fi indi moo di dañoo bëgg dara te bu dee matchu niil maanaam benn poñ sax ñun bëgg nañu ko li ñu bëgg daal moo di bu ñuy jugee fii ci Sénégal ñu yóbbaale lu mu néew benn poñ kon nag Moussa Latunji artu na Aliou Cissé mi nga xam ne mooy tàggat équipe nationale bu Sénégal Sadio Mané tamit wax na ci mbiru transfert am li mu xamle démb nag xamal ko sénégalais yépp moo di genn wàllug sénégalais yi daal bu ñu leen jëloon li ñu bëgg moo di ma jugee ci Liverpool loolu nag bu ñu yàkkamti dinaa leen ko defal incha allah ñu jugee stade yéenekaay dem groupe Futur Média fekk fa record yéenekaay moom it ci match ba la xëy rek fësal ko ca xët wu njëkk wa la ñu bëgg nag moo di sàmm coupe bi nga xam ne jamono ji Sénégal moo ko yor muy coupe d'Afrique ñi ngi ci éliminatoire yi nag waaye Sénégal li mu bëgg moo di sàmm tiitram bi maanaam coupe bi mu yore kat bu ñu demee ci atum 2023 ñu koy défendraat fële ca Côte d'Ivoire ñu mën caa bokk ba noppi indiwaat ko fii ci Sénégal loolee nag ca la Aliou Cissé di liggéey moo tax sax moom Aliou Cissé xam le ne match yi ñu am muy ñaar yi ñu am ci Ndakaaru ñaar yooyu yëpp dañ ko war a gagné ndax bu boobaa dinañu am taxawaay bu baax a baax waaye Moussa Latunde ne mi ngi koy tontu ci journal bii di record li mu ko xamal moo di ñoom seen objectif maanaam seen bëgg-bëgg ci poule bi moo di jël P wala deuxième nga xam ne bu yëf yi jeexee ñun waa Bénin kenn duñu nettali coupe d'Afrique bay amee ca Côte d'Ivoire waaye Sadio Mané nag mi ngi koy tontu nee na ko ñun waa Sénégal nag amul benn équipe bu ñu mënul yëngal ñun daal ku tase ñun dinañ la tegal gite ngaas te soo noppee di nga ñandu ba ca terrain ba kon nag Sadio Mané tey jii wax na boppam te ma ngay waajal match boobee bu baax a baax ñu jugee Sénégal wutali Londres Angleterre fekk fa Star Sport staru Manchester United bi Cristiano Ronaldo la fësal ca xët wu njëkk wa ku doon xel yaar ci ëllëgam dina toog ca Manchester am du fa toog Cristiano wax na ca loolee nee na du dem fenn ca club boobee lay toog jàppale Erik ten Hag nga xam ne Manchester United gi ñëpp xamoon dina jugaat dem fa ko ñëpp doon gis kon nag Cristiano Ronaldo li mu xamle moo di day toog foofee ndax am na ñu doon wax ne Manchester demul Ligue des Champions kon Cristiano mën na faa jógee waaye nee na jógewul ca club boobee ci fàttali Cristiano Ronaldo benn année moo ko dese ci contrat ba mu am ca Manchester United waaye nag am na beneen année boo xam ne bu ko neexee mu yokk ko te Cristiano Ronaldo li mu xamle moo di contrat bu mu am foofee dina ko respecté ba mu jeex ndax club boobee club bu xolam la kon day liggéey toog ca club boobee ñu jugee Star Sport jël Daily Express Sport moom waa UEFA la fësal ca xët wu njëkk wa ñoom nag ñoo ngi jéggulu Europe gépp ci final bi nga xam ne mi ngi doon dox samedi bii weesu ci diggante Real Madrid ak Liverpool final boobee nag organisation ba gis ngeen na mu gàll góosee woon te kat am nañu am bee dugguñu am na ñoo xam ne tamit ay faux bee la ñu indi loolee nag coow la bari woon na lool ba taxoon sax waa France di taqal deru kii di Jürgen Klopp waaye nag tey ji UEFA li mu xamle moo di yëf ya yëpp nag ci ñoom ñooñee la di waa UEFA ak France gi nga xam ne ñoo ko organisé kon waa Liverpool taqewuñu ca waa Real de Madrid taqewuñu ca bu leen kenn taqal dara ñoom waa UEFA lu xew ñoom la lu amit ñoom la kon ñoo ngi jéggalu Europe gépp loolee la ñu xamle waaye tey jii Angleterre day football Ligue des Nations matsam bu njëkk
Hongrie lay fekki nag match bu métti la ko journal bi xamal ne ko Hongrie googee nga jëm du yomb ci yow kon nag tey jii bu 4 heures jotee Hongrie mooy jàkkaarloo ak Angleterre. ñu jugee Londres Angleterre wutali France fekk fa l'équipe nag match bi doon dox démb ci diggante France ak Danemark la fësal ca xët wu njëkk wa jël bu métti nag la France daanu ca Stade de France Danemark bu Eriksen moo fa jaar match boobee nag neexoon na lool waaye journal bi mi ngi leen di fàttali ne leen Danemark googee nag yéen a bokk poule ca coupe du monde ba te fekk si leen seen dëkk dóor leen kon nag bàyyi leen loolu ci seen xel. journal bi tamit nee na leen seen défense bi de war ngeen koo xoolaat ndax njuumte yi bari na lool kon défense bii defar leen ko laata ñuy dem ca coupe du monde ba seen capacoli gi nag di Kylian Mbappé moom ba ñu mi-temps wee sax dellu si waatu wut ci terrain bi li ko waral moo di ab blessure bitu France bi nag Karim Benzema moo ko dugal mu nekk bit bu rafet loolee la journal bi xamle. ñu jugee France wutali Portugal fekk fa Oxogo Sergio Oliveira la fësal ca xët wu njëkk wa gone gii nag waa Porto ñoo ko moom waaye AS Roma la ñu ko abaloon jamono jii nag Porto la mu bëgg moo di jaay ko waaye AS Roma googee ñu abaloon ko option d'achat ba ca nekkoon nee nañu dafa seer mënuñu koo def ci gone gi jamono jii nag club yu bari bëgg nañu ko foofee ca Europe te club ba mu nekk jamono jii di Porto it ñoom it dañu koo bëgg a jaay kon dina jafe lool gone gi déwén mu football ca Porto googee ndax club yi may waajal lim yëpp dañu koo bëgg Napoli ca Italie Lazio ca Italie Wolverhampton ca Angleterre Valence ca Espagne club yooyee yëpp nee nañu gone gi neex na leen te ñoom kat bëgg nañu ko kon gone gii daal boo moytuwul dina jugee ca Porto muy Sergio Oliveira nekk milieu de terrain bu mën la muy def. ñu jugee Portugal wutali Espagne wàcc Madrid fekk fa Marca yéenekaay Marca nag tey tennis la fësal ca xët wu njëkk wa doomu Espagne bi di Rafael Nadal dem na ca 14e finalam Roland Garros loolee li ko may nag moo di doomu Allemagne ba mu doon jàkkaar lool naam kii di Rafael Nadal moo mëne woon waaye kat laata match ba ji jeex doomu Allemagne bi dafa blessé moo tax moom dem na ci 14e finalam journal bi tamit fàttewul mercato bi ndax Tchouaméni mi ngi ci journal bi Real de Madrid nag li mu bëgg moo di ñaari fan yii di ñëw ñu matal lépp ndax kat fan yii weesu waa Real de Madrid baral nañu jéego yi te daanaka jubóo nañu ak AS Monaco te gone gi Real de Madrid la tànn moo tax Real kat nee na ñaari fan yii di ñëw dafa bëgg a matal mbir mi Tchouaméni nekk joueur Real de Madrid. ñu jugee Marca yéenekaay jël AS yéenekaay Rafael Nadal la fësal ca xët wu njëkk waaye moom it fàttewul mercato bi ndax kat ñabri ma ngay bàyyi xel championnat boobee di Liga Santander la mu bëgg moo di kat su jubawul ak waa Bayern de Munich dàqul bu ko club bu nekk ci Liga ba bëggee mu dem foofee loolee tax na waa Real de Madrid ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax contrat am 2023 lay jeex foofee ca Bayern de Munich waaye wujju Real de Madrid yi di waa Atlético de Madrid ñoom attaquant espagnol bii di Raúl de Tomás nekk ca Espagnol de Barcelone waa Atlético ña ngi koy bàyyi xel la ñu bëgg moo di jéem a fexe indi ko foofee ngir mu yokk seen dooley attaque ci fàttali Raúl de Tomás mi Real de Madrid moo ko formé. ñu jugee Madrid wutali Barcelone fekk fa Esport Barcelone génne ne maillot yi mu war a footballé ci saison bii di ñëw di saison 2022-2023 maillot yooyee nag li journal bi xamle moo di dafa ñëw ngir suqali club boobee di Barcelone ndax maillot yi dafa méngoo ak maillot yi nga xam ne Barcelone ci atum 1992 maillot yooyee la doon footballé ci at moomee sax ca la Barcelone jëloon Ligue des champions bu njëkk kon daal maillot yi dafa ñëw ngir suqali club boobee di Barcelone maillot yu rafet la nag mi ngi noonu ngeen koy gis ci journal bi. ñu jugee Esport jël Mundo Deportivo moom it ci maillot yu beesu Barcelone yi ci la ñëw rek nee na nag maillot bii moom dina doon bu baax bi ndax dinañu jig nañu ñaan nag Barcelone jël ci ay coupe yu bari. ñu jugee Barcelone wutali Séville fekk fa ED Estadio Deportivo Juan Mata la fësal ca xët wu njëkk wa Mata nag tànn na Séville foofee la bëgg a jeexalee carrière am naam Real Sociedad moo ngi ci woon waaye kat dafa lajj ci mbir moomee doomu Espagne bi nee na Séville la tànn te foofee la bëgg a dem jeexalee fa carrière am. ñu jugee Espagne wutali Italie wàcc Rome fekk fa Corriere dello Sport Romelu Lukaku la fësal ca xët wu njëkk wa waa Inter dañu koo bëgg waaye jamono ji nag Antonio Conte ñëw na ngir xëpp ca loolee suuf ndax Conte ma ngi koy piisi gën ngir mu dem ca Tottenham jàppale ko ginnaaw bi mu jëlee Perisic li mu bëgg moo di jël Lukaku ci ñii di waa Inter Lukaku nag ma nga ca Chelsea waaye digganteem ak Thomas Tuchel neexul dara te jamono ji nag Thomas Tuchel noppi na ngir tàqali ko ak moom Italie googee nag tey la ñuy dugg ci Ligue des Nations bi Allemagne la ñuy dalal bu 18h45 jotee. ñu jugee Corriere dello Sport dem Torino fekk fa Tuttosport xeex ba door na de ci diggante Juve ak AC Milan ci gone gii di Zaniolo waaye waa Juve ñoom li ñu bëgg moo di Ángel Di María ñëw ba noppi ànd ak Paul Pogba ñu door a songu mbiru Zaniolo waaye kat suñu ñëwee li ñu bëgg moo di dugal ci kii di Makéni ngir mën a am doomu Italie bi di Zaniolo waaye waa AC Milan ñoom li ñu xamle moo ni
Ribix mu ngi fi ak xaalis te su ngeen bëggee Ribix mën naa leen koo jox ngeen jox ma doomu Italie bi kon daal xeex ba door na ci diggante ñaari club yooyu. ñu jugee Torino wutale Milan fekk fa la Gazzetta dello Sport waa Inter ña ngay waajal de la ñu bëgg moo di indi Mkhitaryan bu ñu noppee ca loole nag songu mbiru Dybala te loolee kat ñoo nga ca bu baax a baax jamono jii kat Inter la mu bëgg moo di tabaxat clubam boobee ba mu wow kongo Italie nag tey lay football matcham bu njëkk jëm ci Ligue des Nations Allemagne la ñuy jàkkaar lool waaye finalissime bi amoon bërki démb ñëpp footballoon keroog tey dinañu xaar coppite yu bëree bëri ca équipe boobee ndax fukki changement ña ngi koy xaar ca match boobee kon daal tey jii beneen xar kanam la ñuy gis ci équipe nationale bu Italie gaa ñi yëf yi foofu la buuree ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ba ci kanam ak beneen vidéo incha allah